sa xatmiya boobu ma la wax noonu li tax mu àgg ci te kenn mun ci àgg gaa yem ci xatmiya maa ngi la koy leeral. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. ni mu dégg alxuraan rek di ci waxtaan ak gaa yi ay su mboxli ko su ko defee kon loolu li ko mooy bi mu jaamoo yàlla àgg ci marata bi kawe yi ba yàlla may ko juróom benn fukk juróom benn ci ay déggin alxuraan muy sikar di dem ci leer yi ba yàlla may ko juróom-ñaar fukki déggin. moo tax Seydina Cheikh tarixam boobu bi mu ko jëlee di ko ci liggéey ba yént yàlla man feeñu ko mootali tarixa bi may ko ndigal may ko neex may ay lijaasa mu xayyada fukki nit ngay may mu xayyada juróom fukk ngay maye itlaax di may lu la neex dund ci loolu dana bàgg ci marta boy kawe alfardaniti kubra Seydina Cheikh yor na ko fukki at martabatu siddiqiya yor na ko fukki at te martaba yi kenn du leen boole moom la yàlla may ko muy boole leen alfadani kubra yor na ko fukki at siddiqiya yor na ko fukki at di ca sikkar kawe ca am ca lu nekk ba yàgg mu gis yéen ci yàlla mooy saasam ne ko yaa rasulullah mu ne ko labbayka mu ne ko hal wasala woona ahad min awliya illa mu ne ko naam xad wasala woona mu ne ko fii ma si nii ndax benn nit yàlla si ne fi mu ne ko am nañu fi ñëw Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñëw na fi am na Arabi Xaatimi ñëw na fi Mouhamadou Bousiri bi nga dégg borom budd ñëw na fi am na Arabi Xaatimi ñëw na fi muy jaamuwaat di yéeg bàgg ci almaqamatu alkatmiya yaani maktubun bil kaafi wa taa wal mim laa bil xaa'i wa taa wal mimi alfarq bayna alxatmi wal katmiya bi mu ci agsi te gis nga bi mu yore fadlaani kubra siddiqiya yoraale na xatmiya bu ci nekk 10 ans jàngaguñ ci histoire tasawuf ku ma sa boole ñett yi amul ñoom ñi ma wax bañ ci yéegee par benn lañ yéeg bi ma ci xatmiya nag mu gisee njool màkk ne ko hal wasala woona ahad min awliyaa illah mu ne ko bal ndax ak am na ko fi yegg si mu ne ko ah kay fii Abdou Khadir Jeylaani yéeg na ci xatmiya Mouhamadou Bousiri yéeg na ci wam na Arabi Xaatim yéeg na ci waaye mu ne biñ ci yéegee falam yamdu woyuñu leeru xatmiya da leen a gand ñu wàccaat mënuñoo dem fii yoro yaa fi nekk kenn du fi àgg ba yebal xam keroog la Seydina Cheikh bàkku nag a waxam ju rëy ja daan ne ruuxi wa ruuxu sallallahu alayhi wa sallam ka haatayni fa asaara ila sababati wal wusta mu ne man Seydou Cheikh Tidiane man Baye Cheikh sama ruu njool Makka sallallahu alayhi wa sallam keroog bi yàlla alastu bi rabbikum ba léegi sama ruu ak ruuam nii la mel baaramu xuloo bi ñuy xuloo ak baaramu digg ni ñu ànd lañ ànd maa mosuñoo taqali ko gis nga xatmiya boobu ma la wax noonu li tax mu àgg ci te kenn mun ci àgg gaa yem ci xatmiya maa ngi la koy leeral wa bada shari wa layali ittaqa ila maqaami l aziz l muntaqa maqaamihi l maktumi an kulli l wara siwa nabi ma wara dagal nga ne maqaamuhu muy badal ani mubtad dagal nga ne maqaamihi muy badal yëpp dagal na Seydina Cheikh bi mu tuxusee Faas ak dëkk yim jaar Salaalaak abi Samxuun ak feneen ak feneen ba ñëw Faas dëkk fa xam nga ñaata fan la fa am yàlla ganale ko 40 jours ba de sari wala yàlla ittaqa weer la ak fukki fan muy ñeent fukki fan la fa am benn guddi ajuma rek yéen yàlla man feeñu ko ci mbeddi Faas jox ko loxo bal ba tàkk na ne ko Cheikh Tidiane mu ne ko labbayka mu ne ko sa borom dalay wékkal al maqaama al katmiya bee nga amul muy xatmiya gaa yi yéegoon na ci bii nag yow dong muy katmiya ne ko ne ma xam fan nga ko jëlee Arafa Seydina Cheikh bu mu ngi Faas looy war bato kañ ngay àgg looy war fas kañ ngay àgg Màkka ajuma ci guddi xanaa bët set samedi dimanche ñu ne ci guddi altine dimanche jooju Seydina Cheikh jàpp ba set woo taalibeem Ali Harasim Bara ne ko jàppal mu jàpp mu téye ci loxo bi moo tax ànd ak ku baax am na solo Baye Cheikh ne tànn leen àndoo baax ñu ne ko lu tax nga wax ko mu ne ànd ak ku baax dafa mel ni xal ci kaw dóom yàgg-yàgg muy dóom ko ànd ak ñu baax yi kese yàgg-yàgg nga baax mu ne moytu leen àndoo bon ñu ne ko lu tax mu ne àndandoo bon comme xal ci kaw dóom yàgg-yàgg muy dóom aljamratu vraiment di karamaat moo ànd ak Ali Harasim Bara téye ci loxo bi ne ko gëmmal mu gëmm lii biir Faas la Seydina Cheikh jéego ñetti jéego Ali Harasim jéego ñetti jéego ñu taxaw Arafa ca Makka bin dikkee fekk yéen yàlla mooy sallallahu alayhi wasallam mu ngi toog
xoolal 124 000 yeneen ñu ngi toog nabi 124 nabi mursal ñu ngi toog 124 sahabi ñu ngi toog 124 axtaab ñu ngi toog kon mbooloo ma bari na de Seydina Cheikh nuyoo njël Makka jàmmante mu téye ci loxol Seydina Cheikh moom Rasulullaay daan ne yaa ma'ashara al anbiya araditum bi anna Ahmada Tijaani wa xalifati fawqal ard xaalu bala yéen yeneen yi laay wax d'accord ngeen ne Cheikh Tidiane mooy sama xalifa ci kaw suuf ñu ne ko d'accord nañ yaa ma'ashara al anbiya yaa ma'ashara sahaba yaa ma'ashara awliya di lim groupe bu mu lim rek ñu ne ko d'accord nañ njol Makka jël loxoom bu tedd bi tàllal jël loxo Seydina Aboubacar teg jël loxo Seydina Umar teg jël loxo Seydina Ousmane teg jël loxo Seydina Aline teg mu ñeenti loxo jël loxo Seydina Cheikh teg soog ca teg loxol gaa yi jàng aaya ba inna lasina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydiihim allahu akbar xam nga toog arafa sëg wilaaya sa matt ba ñu seere ko doy na sëkk ba mu fa jógee ba ñibbisi nag laa ko waxam juré ji mu ne mboolem wàllu yàlla yi ñu ngi sama suufu ndëggu xam nga baatu xadam ci loxol arabiya ak baatu xadam ci tasawuf bokkul gisoo alxuraan fa daxikat fa basarnaa bi sàq bu doon kuree am doom ñaata dooma fi ne fa daxikat mbërëg na fa basarnaa bi sàq arab bi afal adda asmalu addaat ñu jàng naw xam nañ ko jalaa màgg na jalaa feeñ na jalaa jël na première jalaa xeebu na jalaa rafet na jalaa nee na fang jalaa nee na dang benn bokkut ak sa morom piri benn baat la dara ba lu muy fi dóor na dara ba dina firi yax ban gi ñuy def fas yi ak gëlëm yi xam nga am na yax ban am laaf am béeméer dara ba dina firi yax ban na dara ba dina firi yeew na da idri bi jeese dina firi jëlal soo mi bale ko sukkar si yëngal naan waaye ñu fàttali ñi déggul olof bémbéer moom mooy jaar ci kaw gémmuñu fas bi ci kaw. bémbéer mooy jaar fii waaw laab moo dugg ci biir waaw yax ban laab ci biir fii waaw bu ko defee baatu arab daa bari lu muy firi Seydina Cheikh radiyallahu anhu te baat yooyu yàlla da ko màng loolu bare ci dundam ak ci xam-xamam léegi nag bi yàlla dogalee mu dem ba ñibbisi mu toog ba yàgg mu daan ne wala yëpp ñu ngi ci suma suufu ndëggu xam nga xadam ci loxolaat bi mooy firi ndëggu mais na mu ci noonu dane kulu raqabati waliyin taata xadamayya du firi loos de da nga raqaba jooju firiwul loos kulu raqabati waliyin bépp martaba bu wàllu yu am ah taata xadamayya mu ngi ci suma suufu ñaari maqaama yi déedéet xadam du firi foofu ndëggu maqaama lay firi dégg nga raqaba firiwul foofu loos maqaama lay firi kon daal dafa firi ne maqaama moo féete kaw seeni maqaama maanaam maqaama wàllu yëpp ñu ngi suufu ñaari maqaama bi ñu ne ko ban maqaama mu ne alxadmiyatu wal kadmiya coow li bari lool waaw am na ko ñu wax Cheikh Mamadou Xaali kooku xam Seydina Cheikh 33 ans ñu moog Seydina Cheikh ñoo bokk benn kër di bokk lekk bokk naan Mamadou Xaali moo tax bu ñu Seydina Cheikh waxaa dara mu jaaxal gars yi kenn du ñu mee tontu bu ñu ko Mamadou Xaali doo wax sa waa ji de moom bu mandi tere di wax mandi gi waxuñu mandi leeru yàlla maanaam bu ko xaal bi dikkalee day wax lu ko neex rek waxal ak moom mu ne ko Cheikh Tidiane gars yaa ngi coow de yow anta fi sakra am fi saxwin da nga am mandi ci leeru yàlla ba tax nga wala lu xew mu ne ko ana fi kamalila mandiwuma ci leeru yàlla li muy wax dane fang mu ne ko lu tax nga ne yow Cheikh Abdou Khadre waxoon na lii mu ne ko Cheikh Abdou Khadre jamono ma la waxoon man min nafiqi fi suri ila yawmina hasa ila yawmil xiyamati wala bu nekk malatim mu ne ko alxadamul ula mooy xadmiyatu gars yi falam yam du alxadamu saani mooy alkadmiyatu mu ne ko firndeel ko Seydina Cheikh ne ko maqaama wala fukki maqaama la ak ñaar maa ci ne bu kenn duggut te kenn du ci nekk abadan addanaynu asaxayru ahlu majalis muhaddisuun rajabiyuun nuxabal awliya nujabal awliya al abdal al afraad imamayni xutbul axtaab al xutbaani al katmiya mu ne ko haulaay kulluhum yastasiluun taxta silli ñii ñëpp sama suuf lañ nekk ak ko dul ñoom sax maa leen di jox Cheikh Modou Khali ne ko firndeel ko
mu ne ko kullu ma barasat wa faaxat min saati aliya tatalaqaha sawatul anbiya wa kullu ma barasat wa faaxat min sawatil anbiya tatalaqaha saati wa minni yatafarraqu ila jamil wujud Baye Cheikh du nit mu ne ko lépp lu yàlla séddale lu rëy ak lu ndaw a ceeb ne yàlla dara ndawul fa moom waaye lu mu mën doon su bàyyee ko ci yàlla loxol yéen ci yàlla Muhammad lay dugg sallallahu alayhi wa sallam mu sédd anbiyaaw yi ak mursalin yi mu ne ko su fa bàyyee ko sama loxol yi dugg man Baye Cheikh may sédd képp ku ne ci adduna bi ak foo mën ne te laqa saati wa minni bu bàyyee ko ci man yatafarraqu ila jamil wujudi lépp lu nekk bant garab rab yi àll yi mu ne man Cheikh ma leen di sédd man Baye Cheikh ma leen di sédd. loolu neex na gëm ndax awliyaa yu topp ci ginnaawam nekkuñu ci beneen tarix. waaw ñoom ñëpp ci la ñuy mujj dafa am lu xew sax xam nga leen sax dina ki mooy fadul jaami ki mooy fadul nangam ki mooy nangam gis nga ñooñu ma doon lim léegi danaa ni sa xayru ahlu majalis mu addi su rajo bi nu xamal awliyaa ñooñu dañoo garaaw wala yooyu day ne fii ci këram yendu ci ëtt bi toog ci piliyaanam di waxtaan ak njaboot gi te boo demoon ca Kaaba ga ma ngay def tawaaf boo demee gis ko ni ko bàyyi di mu lay xool nga di ko xool am na wali yoo xam ne ci tarix Baye Cheikh bii Baye Cheikh nee na am na ci koo xam ne kii boo demee Kaaba ga kon ba féetee ndeyjoor moo fa nekk kii Kaaba ga ca kanam kon ba féetee càmmooñ kii Kaaba ga ca gannaaw kon ba féetee ndeyjoor kii ba féetee càmmooñ man ca Kaaba ga taxaw du fa jóg abadan te bu faatoo balaa jant beesoo yàlla jël ci am yi wutal palaasam bu dee guddi la faatu yàlla jël ci am yi wutal palaasam balaa ba deset te mu ne wali yi booba man ca ko ñu Kaaba ga waaye ma nga gërëm këram dem tool ko ñu ko joxe dépense dem ci bureau yi mu ne ki féetee ndeyjoor leer gën a wàcc yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wàcc ca xol ba ki féete càmmooñ leer gën a wàcc yéen ci yàlla Nooh ki féete gannaaw fee gën a wàcc yéen ci yàlla Ibrahima gi gën a wàcc leer gën a wàcc yéen ci yàlla Aïssa mooy wàcc ci room kooku kenn attan na ko amoon na benn góor fii Tiwaawan gii la jege fa ñuy wax koñ jàkk mooy koñ si Babacar Si fa la góor ga dëkkoon yor ay bagaasam toog fa ñu defee ne dafa dundul maanaam borom xel mu na xel lañ ko jàppe benn góor ku tudd diw sàngam bàyyi ko Tiwaawan aji màkk ba muy def tawaaf daje naa góor gi muy wër mu ngi ko bàyyi Tiwaawan des na beneen xoolal juróom benn téeméer lañ ci tarixa bi ñii ay nit la ñii ay jinne lañ ku leen gis altine wala ajjuma seeram aram na sawar buñ seeree gis gër seeram aram na sawar moo tax nga gis taalibe seen naa ne ko ah sëñ diwaay ay Ibulaay Fall seereel na gis naa la bu ne seeree naa ne gis nga ma seeram aram na sawar juróom benn téeméeri ñetti téeméeri ay jinne lañu ñetti téeméeri ay nit lañu waaw Baye Cheikh loo ko boole jinne yi xam nga Baye Cheikh li tax mu garaaw te doy waar daa nekk këram di jàng ka jàngale yor dersoom yor léppam waajur yi dund benn feebaru choléra dikk rek benn bëccëg baay ji faatu yaay ji faatu tubaranke nga bëgg a ñëw de ki mu aawaloo Xadija la xam nga téere yi baax na de xam ngeen foofu lay tàggatoo sax xam nga xam-xam lu koy may jàng ginnaaw bi nga jàngee nu ngoo jàngale ginnaaw bi nu ngoo jàngale nu ngoo liir xam nga ñëpp d'accord nañu ne Aysa amul doom ak njool Màkka loo xam nga loolu moo wér moo siiw Aysa am na doom daam doom mu dellu Seydina sa boo jàng histoire ay doomam ak njabootam am na doom ju juddu gannaawam daa gàtt fan moo tax téere yi binduñ ci bari lu bari moo tax ñu ko xam ñu néew lañ day wax ne mën na ñaari xasee dañoo niroo trop njool Màkka Aysa am doom gannaawam mu génn àdduna ba jot am tur mu dalaat Baye Cheikh affaire bekk niroo juróom benn téeméeri taalibeem yooyu te taalibe ji ne bokk ci ma joxe Ceeslaay am na benn gis nga keroog yaayam faatu baayam faatu dafa toll bis Tabaski pare moo soxna Xadija soxna si ne ko ah dama la bëgg a yeewi defoo ma lu ma naqari waxoo ma lu ma naqari waaye man Seexu Tijaan xam naa ne li mu bëgg si xam-xam awma ko te boobu moo raw faas mu ne ko yeewi naa la yeewi jabar ji dem jàngi ci biir njàngam mu ñaareel moomu la dajeeg benn jinne bu ñax moom Mouhamadou Xafaar moo jàngal Baye Cheikh affaire xaatim lasraar ba mu fees dell moo ñu ko nekk taale Baye Cheikh
juróom benn jinne yooyu ah surtout jinne xanaa jànguñu ci alxuraan samina qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amana bi jinne yi niñ toppee njol màkk lañ toppee Baye Cheikh njol màkk man te dox ci màkk ba day benn paa bu rafet waxtaan béja mu ne ko ah waaye yow mag mi rafet nga de mu ne ko waaw mu ne ko mag mi yow yaay kan mu ne ko maay xaam mu ne ko xaam ban askan nga bokk mu ne sama maam Iblis lañ ko mu ne ko Iblis men mu ne ko waaw man maay xaam sama baay mooy hiim laaxit ko jur laaxit Iblis ko jur loolu suñ famille kon ko jege Iblis la baayam maamam Iblis moom mu ngi tudd xaam jeex na xaam la tudd hiim mooy baay ji laaxit mooy maam ji Iblis jur ko ñoolu makka ne ko kon yàgg nga fi ak sa béjaa bu rafet bii mu ne ko yàgg naa fi de yent yàlla aadama dey bi ko yàlla génne àjjana maa ngi moom ànd mu ne ko yow mag nga di mu ne ko yent yàlla Yunus ba ko jën woo woon ne maa ngi moom ànd ci biir jën ba génn yent yàlla Ibrahima ba ko yàlla sànnee ba ko gars yi sànne ca mbaq ga sànne ko ca sawara sa man maa daanu rek mu ñëw ma taatan ko mu tëddi sama kaw ba dañu bokk génn yent yàlla Moussa mu ne ko yetam moom maa ko daan téye ban demee ci géej gi ci baaru xalsoom ña àndoon yent yàlla Isa mbuusam ma jël màkk ne ko yow gudd nga fan mu ne ko gudd naa fan de mu ne ko lu la boole yonent yi mu ne ko yonent bu fi ñëw gëm naa ko ànd ak moom doon taalibeem ba mu faatu ma continuer parce que man sama dund moo ëpp seen dund ñoom mu ne ko nun jëli dañuy dund ñaari junni at jël màkk de. donte surtout Iblis la dafa gëmoon. daa gëmoon surtout Iblis waaye dafa xam nga Iblis fii ne bu ko neexoon tuub Iblis yàllaa ko bëgg alal moo tax bañ ko tuublu bàkkaar lu mu rëy al islaamu jubbatun li maa xabla lu mu rëy loo def lu mu bari boo tuubee rek islam màbbu na lépp yàlla moo yéenewul Iblis àjjana moo tax mu bañ mu tuub